بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ما jóg ci Maam Njàmme ti waykat bu mag ba woon kada tagg baayum Saaliw maami Basmile ma jóg ci Maam Njàmme ti waykat bu mag ba woon kada tagg baayum Saaliw maami Basmile su may tagg Sëriñ Saaliw mbégam gaa yi xarnu bee ci barkeb Sëriñ Muusaa Kasaab maam Jalaay dale gannaaw bismillaahi barki Seex Bamba xaayidi ilaa natihi seyqi suyooqi mu amali xerawlooti leen mbooloo mi déglooti cant gi ma tagg fi Sëriñ Saaliw mbégam gaayu baaxile xarit baax du weesu baax bu Seex Bamba del si woon yonente bi teewaat fii du tax man ma jóg fi lele Sëriñ Saaliw waay Seex Bamba tey jii ci xarnu bee te Seex Bamba mooy yónneen dëggaleen ko waajile xarit yàlla ak yónneen tebeek Bamba benn lañ dañoo bokkul luñ bañ bokkul luñ bëgg waajile Sëriñ Saaliw wooy seen ndaw ci bii xarnu doy na ma bu may dellu gannaaw mu ko yal na ma dimbali sangu sangi yaa ngi sangu sangi yaa ngi sangu sangi yaa ngi kuy géwél way ko war na la Sëriñ Saaliw waay Seex Bamba tey jii ci suuf si le ki la yor ji koy Seex Bamba ooleeki Mustafa booleeki Mustafa alayhi salaatullaahi moom ñooñal ñale subu sayri ak asaani aka bi del si waan dinan tagg Sëriñ Saaliw nde moo wuutu ñooñale jikkoom yaa ngi nii may lim dëggal leen te déglu ma ga Seex Bamba doon way démb moo del si tey jile jikkoom yaa ngi nii may lim dëggal leen te déglu ma ga Seex Bamba doon way démb moo del si tey jile nabiir ci lay doore Seydina Mustafa alayhi salaatullaahi moom ñooña ak ñale nabiyun ci lay doore sëriñ bee di Mustafa xalilun habibun misluhu deet ci gaayile najiyun xaribun yeggaleel way wi soomane Sëriñ Saaliw wookan nen bi lu ñu wute yow mi le naqiim taqiim Saalihun wax ji sotti far wa wallahi kii mooy kooka seetlul ma yow mi le nabiyun adibun waaya it ba waay wa mat ji koy Sëriñ Saaliw lan fi doot li nangul mali nadiyun bilaa qisin alimun muallamun saqiyun bilaat manin tabeem bir na gaayile najibun ajibun naasibun wa huwa naasikun
huwa al-aamiru naahi xerawlu ma yeggale naqibun raqibun mustajibun musasabun masiun malaasun wa mawaasin ku dendale Sëriñ Bamba ak Yonent bi ñooy lenn far te Cheikh Saliou ak Cheikh Bamba dañ leen di jaawale melay Mustafa al Muxtaaru Sëriñ Saliou ko yar da ko roy ci baayam boo lekook lañ ko donnale nasibun suataya muqaddamun ala naasi fii sal arsi mooy leen ci waajile ku xam Sëriñ Saaliw xam ne saay wax lu dëggu la dëgga leen ku dëggal yokku yéet déglu kat yi le jikkoom ak jikkoy Yonent bi lu ñu te xawma ko ki lay kooka moom nag dootu am kem ci dun bile sangu sang yaa ngi gaay bi xarnu moo ci gën jógal bàkku yow doocu ne yaa man ci mbëriile danga doon booleek roy ndamul am nga ndam yu rëy wallahi yaay xaadim ñi xam ñépp a wax li le ña gis Bamba gis ko wax ne seen leen nu wuutewul ci saayir si ak baatin bi mooy Bamba waajile ragal gaag dëggal gaag nga ak xër ga yaa ko yor te yaa yor ngoram gaag fulla jaag mat ga yow mi le doxee na wuutey woowaak waxee na wayaa ko yor jëfeenam ja ak yéenim ja yi min ci yow mi le defoo kuy gaddee kay gedde xebaate doo ko def te doo xas mindéef doo ŋaññi yaa maandu waajile nangul Mbàkke yaay Seex Bamba fulaan ja yaa ko yor danga donnu kiiroy kii tabeem ngaang fi yow mi le bu niir wi di taw doon roy ci yow kenn du jooyati maraqi ci duniyaa mu ku yaa man ci tapile meew mi defoo kuy xiina ka yëngu doora taw say may mbégte lay àndal amoo kem ci gaayile lewet laa ne ñoom do ci lañ ko doodroye te yaa dàqa muñ kat yi semal nga suuf si le amoo dara ci dor te njariñ rekk yaa di kerug garab ak Tuuba nga yaa gën ci kër yi le amoy dég sa meññeen ñor te neex ñéppayam ci yow ku yendal fi sa kër du tàggoo ki xéewale ku la yóbbu laa Seex Bamba laa laat i xarnu bee bu nee nit la fas ceer jaaw ne mooy maam yi def yi lee asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi bokk julli yëpp ak bokk saari bu ñëw yëpp te leen siyaara te leen baal ak te leen jéggalu te baal ak képp ak dox sama moom